Je sens qu'il va me rendre malade. Il n'est jamais là tous les soirs, il se refait sa life. Je m'apprête à me faire toute belle pour lui, mais il n'y a personne, y a personne. Il est minuit, je regarde chaque minute. Allongé sur le lit, je ne peux pas fermer l'œil. Est-ce qu'il est tout seul? Si ça suffit, oh, ce soir on va pas se louper. Tu m'as prise pour une idiote, aucun respect pour notre couple. Cette fois si ça suffit, oh, ce soir on va pas se louper. Tu m'as prise pour une idiote. Bye Lingay Def, Lingay Def, Lingay Def, Lingay Def, Lingay Def. Je
Ma banner te do ci tay tuddu nañ la ñent yoon soga tuddu bay sant na la gërem na la yow yaay yar ñu yor ñu salam alaykum soxna si alaykum salam señ bi fatlé ma tour bi malandey kura job lekk job nek lan tay ci bës bi di yaay awo di magam di jaamam di sama lepp may lepp da manam da may leppam da nga xamne mo ci do muy awo lo mëna wax ci mom ah awo de xamna baxna yaruna joxna ñepp ciir aw du xex du xulo xamul ku ko bëgg xamul ko bañ aw daan manam ma sha Allah dama koy ñaanal yalla gën ko dolli xewal sutura teranga aw xamul xex xamul xulo aw liggéey jamm ñu tej dina ko jël aw manam ñepp lay defal bayiwul kenn amul kenn xarma yalla liggéey jamm mu fekk dana ko aati mo def ko lepp ni mu waré do ci tap do ci ré wa ki xam si mooy borom kër mu bàyyi bunt yëpp ñu awalo ko wala wax ci kaw ah kooku moom day suñu càmmiñ biiraan rek day suñu càmmiñ dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ak xéewal gu ni gaañ bu sawaan baawaan ndaxte ku bàyyi bunt kër yëpp ni yow la yow la kon nag li ñu koy ñaanal yàlla nañ ko bokk gudd fan ak wér dundu dund bam si njabar gu barkeel lu dargey sayidina mohammad yàlla yombal ko lu mu ko dundalee te ñëpp fekk ko te ñëpp xàcc ci dara jëy sayidina mohammad ñu xam si moom say famille ku nekk nu bàyyi ko ku ne ñëw te teew ci bi si lox ci loolu waaw suñu famille nag ñu ngi gërëm ñëpp góor jigéen mag ak ndaw bàyyiwunu kenn ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ku ci nekk ba bés bi ban jàppee bés ba léegi kenn amatul jot ñii a ngi ñawlu ñii a ngi téléphoné fu wa fu nekk waaye nga fay jóge ngir rek bés aw caan bi kon nag ñu ngi ñaan yàlla ci bés bi nañ koo sumb dugg ci bismillah rahman rahim génn ci alhamdulilah yàlla def ci xéewal gu saawaan baawaan lu sut suñu njort ci darajee sayidina mohammad ñu dundoo dundoo dund ba di ko fàttali koy ati ati at li ma koy dénk moo di neegu sëy neexul ba tax na kii di sa jëkkër mooy doon sa xarit sa pàppay jëkkër sa pàppa la sa maam la sax sa pa sa maam sëriñ tonton Serigne Diaw sa maam la da nga koy def maam ña nga fa fekk soxna sa nga def ko sa yaay sa jëkkër nga def ko sa borom kër say rek jëkkër nga topp topp seen ginnaaw bañ leen a def lenn lu leen naqari te loolu sa aw man tiituma ko ci moom tiituma ko ci moom bu dee moom rek am na am na yar am na teggin fu mu nekk fu mu dem nañ fa mën a nekk kon tàllal loxoy nga ñaanal kon li ma koy ñaanal moo di li ma koy ñaanal moo di sayam bii yàlla na barkeel yàlla na bopp sa yéen takk ja aras
yalla mu ci bis len len lu mu beccu yalla jox ko ci jabar du barkel du dara gey sayidina muhammad borom keureum yalla wërsegal lu mu ko dundale ba ñepp xacc yalla boole ko ci sayyam gëna tak ci aras ak bepp mbolom julit dara gey sayidina muhammad ma ko ñaan kep ku nekk ci bu mu sey yalla taxawu la jappale la wërsegal xewale sa borom keur lu mu la yoré ñepp bokku ci mandi bëgg na la bu la dara jaral nga dem ba ma xas nga ma miinal say jeti papa laay lay la la waaw ci si jeti bax bax wul na ko bata jël ci suma ko fe fu dal ci yow yaay reene xol be kay ma dilo joyino imi serne kuma may bibi li nga yaakar mon kuma dilo joyino simi sire du mane xale bi neew li nga yaakar du lolo lay mi la tapi mon suma genni ku ci nek joxna ko ciir yalla egalé sa mami contane mami sax da no contane amna jam amna salam bolé ko di joxe alal wallahi aram li do mom nak ken jeppou ko ciir ti biir ne mo ba mo mami wax ñum dekk ak mo awacha ken jeppou ko mo titel woko fenn na fu mu meuna dem rek dana fa tok ndax titel mako ci liguey jigen bu ci tok du ci fon du ci passé du ci wadi ci takalit dalay ñap bu ba nga refi yow la gëna bëgg mak mo morom mo ngay fot mu jël fot ma de mu nang fot ma fot la boy fekk tok ngay fot
gona gi dina ñew nang foorma ma ko ma foor de la boy raxas ñu ñew suk e ma raxasal la tap la ray la taf ak yow rew ak yow yalla nako yalla la fal ci Fomu seigne dama yalla xontu jeukeram mu yop way ni jaral na ma wo fetaral di walu tar ale bi jaral na ma wo fetaral di walu tar xale bi amna salagn salagn ak jeufeur jeufeur reysa amna salagn salagn ale xam nga ci dara dara 100% tarbambaye man di funku nané sama femi mo yor dama koy jaay duma ko maye problème mom fekk ngay liggéey loxom man na mom sama parent la dëkk man sama parent fa lay defé lepp dama na roona jël wolisi sax mu ñëw dëkk sék man kon nak ñi ngi koy ñaanal sa yam bi yalla barkel yalla ko yalla mo jubale dëkkëram jubbu ko ñi muy fekk yalla jox ko ci njaboot bu barkel yalla ci tawlo sin baba kër si tek ci soxna astu si amin machallah tek ci sin tawlo mom la ngam koy ñaanal sama la koy ñaanal ci barke sa ñu sama wañwe nangu sama ndugume nangu sama jeni yef ba asal ma manaka wa bayyi no bayyi wu ma genno ci biti may tok manaka wa do nga genn sama wañ tax ma won sama wañ mu raw duma genn tax ma paak do xolli ma awa gone ko yar la ba pare bëgg sama nday xadi meedi magam awa baax baaxam gi mu yor fene fu mu demit dana fa mëna nek tax mu la jikko yaay fu mu nek rek man fa sey yalla ko yalla defal jamm yalla may fa fannu gudde wer bam sokolo jeukeram bu sokolo comme soufa asaman sen sama ñaari waju taw ko boran jé mba man ma nga digé ba sant ba bis bi rek moma ñow bis bi dun ko namol lool ndax day kuré day xalé bu baax bu yar bu muñ dafa muñ ba li ñew kon bisu awo mi muy lang yalla nante dug ak jamm gën sen jamm yalla sé dug yi na ndox nga la sé bi yalla na barké yalla nako ci yalla may njabot gu barké yalla may guddu fan ko and ak rek bis bi dal mi ngi ni dara ji yoxul mo non na wacc bu bis bi ñew muy ndu mu teug benen programme waye duno japp ñam amu dem lepp gor su bax jang ni yaay ma ngi ni lool nañ ci apante gën ku fi ñew mom la jappalé apante gën ndey ku lo dun koy ñaan sey bi lim ci bëgg ak lim ci tam yalla nako yalla may yalla nañ ci yalla nako ci yalla defal lu gëna kawé ñorto momé ndey ku lo yalla bayiko borom kërëm gi yalla may leen jabar gu barkeer ñu dund moy bokay langal bi su jam lool ak la ni ñaan yalla te gidé nak dafa yag kër alaaji galañan alaaji galañan nak la won alaaji matiar alaaji patisé bay patisé lu yag balla ji lu yag lu ne deug la tuba bi dañ ko nak jor duñ ko ne lo bok ak tuba mu lu yag lu deug la di leen di ñaanal jamu ci sax dag guddu fan ko and ak wër dara ñu ñaan ñoo ci réel fam kar gëlu mo di gaa jikke may fay sa di kër ji la jël def ci yow alal di ko begal chat karam ni la jël def ci yow alal de ko sagal Thank you.
Come on up. Come on up, like then my come on up, man. So my dawn orchestra, my sama guitar bass. RFU on the beat. Yo, ya tak sol dal nek, ya sama kawas, yeah. Sama saja ban, yo lai wawi ma war nyu direro. Wakal ak man tengare. Wax ma kula togn beguma kulay merlo waxal ak man tare sa kanam gi nga fasni ñame tumala ni may wax ngay biñ dima xelo ni amatu lo sama ker say yow mi lu fi jar ba nga bëgg melni wax ma lu la dal ba may tontoni kon ma lay merlo ni Linga fok la, laj ma lu ma nam Fi ma tol ni, ma gise mo olala Man jek bin, wak ma lo fi ma onke Fi my first lady, get to my jam nane
Let me blow the truth I can from the words. My word is bone. Do you know who you talking to? Hello, I'm Mr. Fatal Love, Fatal Love, Mr. Fatal Love. I'm Mr. Fatal Love, Fatal Love, Mr. Fatal Love. So come on in my love, okay. So come on in my love, so pay. Up and up, do the good, do the good, do the man, manumakogam. Careful what you do to me. What goes around comes around. Jamaica, Jamaica, Jamaica. Up and up. Lucky selected, many queen meal. Some of fitness, come on to my leader. The Moko water to the Nyaku was well, that direct the Mamata Kulsa. Garabodano, hobby Allah. The hobby a daughter, Sakati. Lolo Rekatolo, my deaf Kohulo. Why ban you maladama? Come on, Lumala, I walk and some burger. Chio, ya, my dad. Yore, ya, kima doy. Yore, ya, kima so hamon, ni mala sope. So come on in my love, up and up. Do the good, dead. Man, manumakogam. Careful what you do to me. What goes around comes around. Xale yi ma bëgg gëna jekk ñi man ñi ma bëgg gëna taru ñi xale yi ma bëgg gëna yaru ñi xolal nday xat di ñang rek mu pellal ba mat sër ba ñu gëwal ko baral ko baral ko sargal na jigenu sërër jigenu mañago bu jola bu bal bu bambara xason ke soni ke polar jigenu lobe af soso jigenu lepp jigenu walo walo kay yor ba wala bu salu jigenu jaxan ke jolof jolof nar jigenu wolof jigenu manka jambur jambur baynu ke gëwel balant yow jigenay solo sargal na jigenu sërër jigenu mañago bu jola bu bal bu bambara xason ke soni ke polar jigenu lobe af soso jigenu lepp jigenu walo walo kay yor ba wala bu salu jigenu jaxan ke jolof jolof nar jigenu wolof jigenu manka jambur jambur baynu ke gëwel balant jigenay solo ci yobul len way. I love you. Let's go.
sama yaay sama xarit Yeah.
You got money to live.
salone. Samedi soir, mais c'est dit, ça m'a chalé poupé. It's not.
ci biir. Jabar ni ñaar yalla buru ñettel len
wallahi je keur waré fam nay moñu nakar ci biiru sey wallahi dundal ko wodu dekel ko ag deko ci biiru sey wallahi sulla jabar laje so amé joxel gaaw wallahi sulla jabar laje so amé joxel gaaw wallahi lo koy sulla jabar laje so amé joxel gaaw wallahi sulla jabar laje so amé joxel gaaw wallahi su fekke lamu laj war na nang ko jox gaaw wallahi bu bo juli lu mu ser ser itam joxel gaaw wallahi bu laje de paso amé joxel gaaw wallahi bu ko gaaw dur so mere na nga ité wallahi lu la man dina qari wo ko keur ga agte wallahi so waxe ba mut soti wul defal ni wallahi demal seti kilifa am yon wi modi def ni wallahi hel mu manke tax ngeen jele ko keur bay wallahi hel mu manke tax ngeen jele ko keur bay wallahi hel mu mata de tax ngeen jele ko keur yaay wallahi yore jabar warul la tax nga fokh ne yaay chef dekete yore jabar warul la tax nga fokh ne yaay chef lo koy yore jabar warul la tax nga fokh ne yaay chef wallahi ni jabar warul la tax nga fokh ne yaay chef wallahi ba ngay ngoro lu mu wax yang ko na yaay chef wallahi matal nañ ko li ñu wax bay bay tamit muy teranga donte du farata du sunna way teranga la momit matale nañ ko li nga xam ci tamit moy wara fi jakk ji aussi tamit matale nañ ko kon loolu il faut ngeen sédé ko ndax yeen ñi fi ñew ñepp da ngeen ñew en tant que témoin kon nit limay témoin daf ko wara xam motax ñu leen koy biral ngeen xam ko yalla yalla wacce ci sey bi barké da def ci ñebot gu barké ñebot islam ñebot diiné barké sey wal khadim kon bismillah ki ñaan na ñaan ki may na may mu ñew xalé bu jigeen bi may aw bayla cham la tuddu di dom ci aladi ndaw cham alif cham alif cham ku gor gi di baran cham baran cham mu serigne cham te dakar kon dafa melne lolou aje won ñu xam ko baxa baxa bax ndax li ma waxon leg rek nit ki limi sedd dafa ko wara xam kon xam ko da ci am solo trop yalla yalla nangu def ci barke barke yonent bi bismillah قل ولا احد الله الصمد لم يلد ولم يولد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ماغي نيانال بران تيام او بايلو تيام شكرا تاغي يالا سونا سمو امي سندي غالو واجو اونس بلا من سند جيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك aw bayla cham ci faral ci yalla suuna momit ni leer waju nous bila min sunna jin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas sirata mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ma ngi ñaanal baran cham aw bayla cham jabar ci fenat yalla fa ligal waju lawm sunni anas inna allaha wa malaikatahu yawlazina min sa'u sallallahu ta'ala alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun sayyidina alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wal amin يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ما نبي أو أو بلا تام بران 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 تام فلا سجى على سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المحدود عليهم ولا الدالين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ما نجمي أو بيل جام بران جام تفرس على سنة محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد فارس المفاتيح ما سبق الناس لنا والهدي إلى صراط ولا لأقدم العظيم سبحان ربك رب السلام عليه وسلم ما أو بين الشام بين الشام تفرس على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وسلم بسم الله الرحمن الرحيم إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا إن الله كان عليكم رقيبا إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس القناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فاتح
Je suis venu à la maison de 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 la maison
Je suis un peu plus de temps. Dañ koy sampal beut drapeau tay dana lijeenti lolu ba pare duggu ñu ma ngi jéggulu nak waron na fi jitu ndax man lu xew rek may jitu ma ngi leen di jéggulu di leen wax ni tay sante la def ndax te li nga xamni tay mo am tay lepp sama ko la dal ndax man may bayu ku jigen ki may bayu ku goor ki kon bok man lepp man la ndax da yaay ngone ci am mi muy nuut ak mam bolu ñoo bokk ndey ak bay ñu wulwetiku ngolu ci am jur alhadj salif ñoo tuddu ko sam papa xam nga cieur bobu amna fa cieur ñu wulwetiku barantal xara ko jur xar mam bolé ko jur barantal jur aram jur awa cham ji batay ben deureum bi gennu ma kon lepp ci man la donc ma ngi sante ndax bis bi rek lañ yakamti won yag nañ ko nas nak waye yalla tay ji la ko tuddé alhamdullah yalla nañ ko yalla yeggale ci jam ak salam jéggaluk ak sunu sago han té liñ ci bëgg yépp sunu yalla na wess sunu ñor ma ngi leen di gërëm di leen sante ara ma ngi koy gërëm diko sante ba légui ci yoon wi rek ma ngi jokk ak sama papa alhadj salif ndax duñ rëro ci dara ba mbir ma amé man la jëk laaj ma mëne ko lolu de mom lu rafet lolu ndax man ñepp ma len jur may seen mag kon bok ma gisee lu melni dox ko wax ko rek la koy def dimanche passé waron na ñew waye tank bi jeune bi dafa xawal yëngutu ma bañ tok ci auto yi mu gëna yékkale ko encore ma ñew duma mëna dox lolo tax ñew ma yabal serigne mu ñew indi affaire yi fi ne suba warna dem kër baran ndax ma warona ñaanal li jabar bada xam nga yoy yep ci sama bop donc yalla nako yalla yeggal ak jam ak salam ba lepp yegg ci jam ak salam di len geureum di len sante nak jigen gor mag ak rak ñepp ma ngi len di geureum mante mi joko ba mu day amé ba légui ma ngi joko ak mom adama ma ngi joko ak mom comme yalla def na légui nak may nañ ba paré nañ yeggal yeuf rek mu rafet ak jam ak salam bis bu nga xamé nek ñing koy jël ci nak ñu jël ci ko mu dugg neegam xamni kër ge mu jëm mo kër gi ben kër papam la jëm kër mokam la jëm té man duma len bayyi ndax kër ga amna ko xamni tay Touba la joggé suñu doomu nday la ma nga fa ci kër ga moy jabari ti mako ñaanal ji won ci Touba indi ko donc mu ñëwé muy tantam muy leppam mu nekk ci gannaawam di len gërëm di len sant nak tay ji nak aussi amna luma gëna contane aussi moy bi nga xamé duguna ci auto bi dama tom dajé ma penda sama rakku ju bax jakk Elimane Mbeng ñuy waxtaan man ko man teggi jey la jëm damay am ben mariage bu fay dem mun ma ñu teggi jey barki dem rek la fa ñaan jabar mun ko fa ñaan won jabar mun ma kuro mané ko la jow kuro nga ñaan won mun ma sama rak bu bokal ndey bay bo jëtak kuro tegg Elimane Mbeng sa yu ma daan ñew fi jangi mu daan dem montagne bokku la geufat ma tarfanta donc nga xamni leg soti ci rek la hein ma ngi leen di gëreem di sant Souleymane ma ngi lay gëreem di la sant di gëreem aussi mbokki xartu mante yi musuñu gisanté mais ba lañu dem dañu ma présenter pour ëlëk kuma ci gisanté xamni ki sama xaritu rak la waaw jërëjëf ma ngi leen di gërëm di leen sant loolu amul ci di sant ñëpp di gërëm ñëpp balla mu ni mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax mom mo fi dess moy mag ma ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bi ñuy def mu ni sey bi ñuy def ki ñuy may jabar tay ki ñuy may jabar tay yaayam gi jur yaayam ak sama yaay ñoo bokk ak yaayam ñoo bokk ndey ak bay kon mom sama jarbaatu nek bokk yewit fofu nga bokk ak mom waaw ñoo bokk
nekkon yaay kilifa ñuy mayé tay ki ñuy mayé tay bayam bayam ma cham mi ko jur ngone jey mi ko jur ak sa baye bokk ngone jey mi ko jur kon amna ci ñaari cieur am nga ci ñaari cieur ni ma ci amé cieur non nga ci amé ñaari te yama ci eppele sax ñaari cieur yima ci am nak ma ngi ci sante yalla bu alhamdullilah yalla na fi yalla bayyi ñi nga xamni ño def li ba yalla dogal li am mi ngi sante ñi def li ba yalla dogal li am mi ngi sante bu baax ñaanal yalla mom mi ke muy seyele mbokk ma lepp ma waaw lepp ci yalla def d'abord mu am barke amin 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 fami demit naw nako worne fami dem nak sey mom seydou tiaxane sey dafa metti dafa metti sey mom lu ko lal moy muñ muñ su metté muñal waaw bu nexé muñal ndax wala dafa wax ni ko muñul lu metti lu neex do la fa fek da ngay muñ muy metti ba lu neex ñew jeureujeuf kon nak sey boy sey da ngay sey ta yalla tax li ngay sey ta yalla tax nak moy muñ mo koy lal do deug la da ngay jital muñ muñ bu metti bu neexé muñul waaw lolou la lay denk man nak ma ngi sante ñepp di gëreum ñepp sama kon sey do nak kon yalla baye ba ci kanam kanam yalla defal ñu fekke ko meneen fekke ñu di dal yalla ma amé après ñu jox kat waaw ma ngi nuy mbolom yépp ma len nuy ma ngi nuy mbolom yépp man yalla def na mëni mo wax bu baaxa baax wax mom mënu mako waye nak il fallait mo wax ci parce que ki ñi may sama dom la et puis ku baax la yaayam aussi doon ko xamanteni ñoo bok nek fele gabon don disturb may ko wax yalla def aussi mag yaayam ñoo bok fi nek fele ci gabon bon kon nak wara ci mëna wax lu ma ci mëna wax dal moy manam bu fekke ni mom jaar na ci tanku yaayam fu mu dem dana fa tok bu sawé al ndax yaayam ku baax la xamna ko bu baax wala la amul lu mu doon wax ma ngi sante mbolom yépp voilà dara ngeen jëf bismillahir rahmanir rahim la hawla wala quwwata illa billah azim ñoo ngi ñaan ci yalla di musulu ci yonentu ba tedd bi ñoo ngi musulu ci shaytané li la ko fa yalla ak mayentu yalla muhammadu yalla lafal nu ciat te musal nu ci ndox yalla sama borom yow rek lañu yaakar ak borom kër gi yalla na xippé aljana lim fi bayyi woon yalla nako yalla ful doti ci xewal tam ci wa kërëm gi ñoo ngi sant yalla no ngi leen di ñaan ngeen jubo soppante bëggante ngir yalla yalla mi dara tawul dolinu jam mbir mi yalla nako jam rënd ndax yeena bokk nday yeena bokk bay yeena bokk nday bokk bay tay taxul demb la tay taxul mbir mi kenn waralu ko xaarsi lama ci aljana mo waral li lepp xaarsi la moy magi mor di magi no bay sila di magi aja ami mor sila mo jur nday xuja mi jur xale bi tay serigne mu gore mu bax me xari mali ga yayam deglu len ma kuma deglu yalla nga dem makka way xari malik mu bax ma jajjana tawa nga ne tok papa ndaw mu bax mu gore me papa ndaw mu bax mu gore me deglu len papa ndaw mu bax mu gore me nga xani newul kenn banal waw ñoo ngi ñaan ci yalla ak yonentu bu tedd bi yalla mi dara tawul gamul nelawul jaawaliwul def ak kenn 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 papa ndaw yow bëgg na nga deglu ma tabal li ngay def ma ngi ñaan ci yalla sa yaay ju baax ci aljana top ci bané ci lamu baax mu goré ma xara len gu nge won mbokk bayam mo soxna mañu jagaati ni guñu ko sool mbokk bayam nagay ci lamu baax mañu jagaati ni guñu ko sool man sama sax ñepp nga yër mané ye nga Touba ma ngi len di gërëm te di len tan ma ngi gërëm borom kër gi ma ngi gërëm dekkandoo yi ci kër gi ma ngi gërëm balla jey di sant mor baata mi ñu jagaaj barki dem bu te neegu ñu ko suul waroon naa fekke li tey def si lu ñaaw wax ko fi bàyyi fi lenn lu ñaaw luñ koy def luñ koy defaral moom say ngaari maa kont borom faadar ma ca janaam ma ca ngor gaag fitna ja danu jàngal liggéey nan maam paate yenu jàngal liggéey moonu yar moom la nu xam moom la nu miin topp ci magam ji nag ñaaj
luma ci am bëgg la bëgg luma ci am bëggul bëggu ko luma ci am bëgg la paté bëgg lu paat do ma ci am bëggul paté bëggu ko and ak jom and ak ngor ba xey wuy ci boromam njabotam nga ngi ni nek ci bir kër gi tay ñepp ma taqrib gone yépp ngi ni tubarakallah ma salla kenn ku ne bëgg nga ma di ma défal lu baax waye yow taw ya jitu xalé yi yaram ci am baax mu gore momi nga andal yena bokk ndey bokk bay xamni man may tawu kër gi may tawu kër gi de may mag ci kër gi may mag ci seddi kon bok buma ñëwé tay dama bëggoon ngeen xam ma man may pap ndaw doomu alhaj salif ndaw salif ndaw ñoo mo turondo alhaj salif dakar la fété nak mais dana fi di ñëw mais ñëw yu gatt suma sañoon nak suma ñëwé kuma gissati ni la yow yaay kan nga ni ma may kan may diw may diw may diw ndax bëgg na kët di fi ñaan ci jabar di fi jël ci jabar di fi indi jabar te ban na ko dina ko def légui nak dama len di wandi dama len di wax ni alhaj salif ndaw mom sam papa len ko tuddé sam papa alhaj salif ndaw la tudd galay cham moy magam ak kumba sey ji kumba sey deng ñu bok mam ngone jurnu ak mam ñessa jur mam ngone jur galay jur alhaj salif ndaw muy ñaarel ñettel domam ak baba ndaw ma ci ak buaké ñu wulbeetiku ñu am macham macham mo jur famille cham ñu am pata sey jur famille sey jaru ma cey delu wat ak famille moussa sile ma nga neele moussa sile momu nak sama mam boli mi nga xamni mom mo jur sama yaay mo jur moussa sile kon moussa sile ñaari par la am ci man sama papa la sama nijaay la donc do bëgg ngeen xam man may kan pour ele gisir bu fi ñëwé ak ku ma dajel mu xamni man la lima ko don neex nak ku ñewati dakar ñek ci sama kër fala yassine cham fa lay sey yassine cham sama kër lay sey ak bané man sama jarbar leg la yoru ci kër bi suma sañon mi mbokk rek la bëgg te xamna ni képp kuma xamni tay yaang may wax wutal ma jabar dina la ko demal tegg jiw sey bo ngeen préparer dé kuma fi yabar rek sey bo kuma fi yabar rek sey bo ngeen xamni mako yabal donc balla djey mi aussi balla djey mi daoud djey moy bayam daoud djey ak ngone djey ño bok ndey bay mam ñe salen du ma teug mam say ñaari jigen la am yo xamni moy ay rakam ak ñaari goor yo xamni moy ay rakam du goor muy majob ak fenen ci fatna ko ñu tuddu dedet tuddu balla djey ñaari jigen yi ante djey la ak bintefal djey nak min defal jeena mo meñni wa ngeen yi nek fele ñom ndey cham djum ak ñom nge wa keur ngeena jongu yi fofu la ñu meñno baba len djur baba digey donc lolo tax nak wa keur baba digey yoy ñew fi ma cham nak mom daf ci am ñaar dafa bok ci ma teug ci yaaya ci mam ngone papam aussi genn ci ma teug kon sap na ci sap donc lolou dong la bëggoon bu genn xam ko xam ni ñun ñepp ay mbokk la tak fatou babu djey ni mu am ci comme ñu sant sey ñu sama njabot du sant sey yalla na yalla barke mu am ku ma sédde nak muy ma ciar bu deg beccëk mi may wo sama xarit la sama lepp la ba paré encore sama am na dom jo xamni sama papa lañ ko tuddé alhaj salif mom wul bëjju ko encore tuddé ma dom kon sap na fi sap togay bi yag na ngeen di sant yeen ñepp gëlem ngeen ñeen ñepp lepp mo lañ ko defé dakar parce que pam ndaw bi ma woyé bi ma wax bal ko pam ndaw bu la neex man nga def lepp dundam lu wa mom moy kilifa kër gi lu ko neex mo lako ci def te dal lako ci fecc ci rek la ñuy joxé man ba mo xé dama duma ci wax dara parce que yaay suñu kilifa wa lolou la yalla dogal sot tek def ci la ngeen di sante yeen ñepp nak di leen gëreum yewi nak ñepp nak wala bismillah.
filu la ba tax nga jog di def lu ñaaw di wax lu ñaaw di koyene sa naw le ah yalla no fina Man.